ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. bu ngi noonu mais waaj nga waaj mais comme d'habitude ah man xam nga man je suis un vieux marmite waaw xam nga man je suis maanaam je suis un vieux marmite c'est les vieux marmites qui font toujours les bonnes choses aman nuyu naa leen sama gars yi Kalidou lay wagalu nii mais tour bi nga génnee Balla Gaye première fois ci saison moom ak Simba xam nga yow daan nga seetaan film mi ke Simba c'est le roi lion keroog maa ngi ko tuddee keroog ba mu jàkkaarloog Tapha Tine ba tous ma ni Doudou le lion est là qui arrêtera Balla Gaye 2 waaw c'est un combat qui va à son heure bu ñu fàtte ni combat règlement de compte le personnel Siteu dañu doxoon digganteem ak Balla Gaye 2 ba mu war a sotti Siteu a joué le rôle du maître de jeu na Max bàyyil dellul contrat bi ma dem jëli lële newoon leen xaar leen ma ale xaar mbay ma jàgga te pourtant xaar nañ ko fa donc lan lay signifier mooy que Siteu complexe bi doxoon ci diggante mbër yu mag yi ak mbër yu ndaw yi Siteu daf ko dajji teg def leen rétrospective keroog muy bëreeg Modou Lo Siteu a imposé son autorité ci biir géew bi ba ne combat bi jeexee donc Siteu peut bel et bien battre Balla Gaye 2. kon la nga waxoon ci bëre doo ko wax. non xamul tax man mbër ci ay preuve laa koy atte ci ay preuve dafa am nag lu ko dese te loolu du jóge ci Max Mbergane du jóge ci Massamba du jóge ci Mademba ci boppam lay jóge mooy la responsabilité waaw mooy bu ñëwee ci géew dafa am yenn occasion am c'est des occasions à ne pas rater te Balla Gaye lu tax mu jël Siteu parce que Modou Lo daanul Siteu ba mu jaaxaan Balla Gaye de benn problème la am muy Modou Lo man de moo ma ne woon danaa nekkat roi des arènes billahi wallahi moo ma ko waxoon moo ma ko waxoon de waaw le temps est le seul juge waaw Siteu mooy nekk trait d'union bi dox ci digganteem ak Modou Xarañ Lo ñu ngi lewtoo ñu ngi wax ñu ngi nangam mais waxoon naa leen ko ne woon naa leen Balla Gaye Siteu dana taxaw juillet ñu weddi man maa sañ taxaw ne leen bu ñu moytul Modou Lo Balla Gaye dana taxaw pour le mois de novembre. waaw déedéet dañ ne woon jamais man leen chronique dañ ko ñambaan ñu ne buur li mu wax. déedéet damay topp la logique Balla Diouf gis nga Modou Lo dafa def erreur sax aji màkka ndax kuy aji màkk doo amee ay bor Modou Lo benn victoire wala benn défaite moo ko mënut a traverser par là bu doon Balla Gaye daf ko daan ok mais Balla Gaye daf ko daan avec la manière te bëgg na day borom jom bëgg na woon adduna bi yëpp que waa ji munuma te attention non xam nga Modou Lo ba muy wax yaayam émotion ko jàpp ca bés boobee parce que c'était le jour du combat mais tey maire bu ne boo seen sa doom dugal ci kër gi 200 millions nag Balla Gaye na Balla Diouf nag nañu wax dëgg nag xam naa doomu Modou Lo yéen may xool di tàqamti ku te li ma wax maa ko wax couronne yi danañ ko ñambaan mu neex ak mu naqari mais si toutefois que Siteu devient un empereur Modou n'a jamais cité le nom de Balla Gaye 2 Modou warta maye revanche bu may dem Balla Gaye moo war a maye revanche
donc Modou bu mu naan du ma may revanche xanaa ñi mu daan lay may mais Balla Gaye ko daan 2 fois man de su ma doon moom fi ma toll nekk au sommet de mon art yow mii wóor na ni que Modou Lo guu bi ko dese ci làmb bareetul te ginnaawam yaatu na te tàng na lool nag mais benn combat ëppul opportunité que digganteem ak Balla Gaye 2 bu dee ci sport rek la ñuy wax làmb nag sport amul yaama ne woon mani la déedéet sport performance la dafa gis ne que Balla Gaye 2 daf ko daan 2 fois donc li mu bëgg ñaar moo ci am combat bi défi la ci benn te gis nga man Modou Lo mii sax de bi ñu bëgg a boole ak Balla Gaye 2 ban Modou Lo la est-ce que Modou Lo moomee la woon benn bi ci des mooy pourquoi Modou Lo di wàcc xolam ba tey est-ce que Modou Lo un jour viendra mënul réussir loolu donc pour man gisuma ci gravité. waaw saison bi kañ lay tëj juillet novembre début saison début saison la gis nga Balla Diouf sama wax ji moom lem ko teeku rek ba gis leer mais li wóor ba wóor mooy que une 3e confrontation aura lieu non mënut a ñàkk c'est que ni làmb ji tëddee la Balla Gaye de su ko Tapha Tine daanoon day afon mais comme Balla Gaye se réclame toujours de maa ko mën seen roi bi avec un ton seen roi bi loolu muy wax na ko wax ñeneen mën na nekk pourquoi pas waaw moo tax ma ne la est-ce que Modou Lo bii ne peut pas relever ce défi là attention waaye li mu mënta concevoir man supporter Modou Lo saa boo ne Balla Gaye ñoo la xaraam non loolu pour man c'est une insulte ci un athlète bu mel ni Modou Lo man bi ma koy wax man lañ doon saaga mais du ñu comprendre toujours fan laay waxee Modou Lo n'a pas le choix Modou Lo ku nekk jëlee ci moom couronne bi tey Balla Gaye jël ci moom couronne bi moo ko gënal yenn mbër yi nga xam ne amuñu le même parcours que moom di ko jëlee maanaam di jëlee ci moom couronne bi il faut qu'on se dise la vérité beneen bi ci des dafa am contrainte tuuti mooy Franc dafa ne ci combat am na loo xamante ne que mënu ko te attends si toutefois que Franc sera battu par Ama Baldé est-ce que xam ngeen ni que Modou Lo peut demander une revanche ci digganteem ak Ama Baldé ah oui Franc c'est son lieutenant dama lay wax ay perspective u làmb quoi pour ñu bàyyi xel ci kanam man buur ay suuf su may ga man laa yor mais li wóor ba wóor mooy Modou Lo gëm na ne naweli bilaay jus bu neex bi gaa yaa ngi barki Rasul jus bu neex bi te am glace gi maa ngi ñëw léegi di dugg donc noonu la demee en tout cas Siteu a du mérite bi mu am mooy Siteu fi mu jóge tey ba fi mu yegg si lan moo ko may stratégie de communication bu baax l'appartenance communicationnelle bi ne ci moom bi mu gëm langage am ak fitam ak am staff bu baax Siteu dem na bu bokk ci outsider yi gën a cher mais Siteu boo woon staff du bëri Modou du bëri Balla Gaye Siteu a un problème d'entourage staff ak entourage du benn entourage mooy y a des gens yoo xam dañuy génn ci turu Siteu di am nu ñuy waxee te ndaanaan kenn du ko gungeek wax ju ñaaw Siteu ndaanaan la c'est un très grand lutteur buy accepter man bi ñu toogee daf ma ne man la neex ma waxee noonu xam nga li tax ma ne ko mu ne ma da nga doon dugg ci sama plan te su ma la teel woon dissuadé li ma indi sama diggante ak Modou Lo dafay faussé donc du dof xam na li muy def mais guddi yi mu toll ànd naag ay bokkam te am na ngemb nag waaye am na ngemb waaw dimanche diggante bopp si ndax ak Gris Bordeaux Zarko ne doit pas rater le train keroog ba muy jël combat bi man maa nga foon biñ ko fayee prix mu gedd bañ na du ko jël maa ko mu ñëw na ko jël ko mun na mu tax ma ne ko ña nga bëri loolu ñëpp yegg nañu au sommet Gris Bordeaux mooy trait d'union bi dox sa digganteeg cercle VIP da nga bëreeg Siteu bëri na combat royal da nga bëreeg Sa Thiès bëri naag ama seen bërki Demba Ndiaye pendant ce temps là yaa ngi ci ñaabu ndaw bébé ji nangam tey da nga war a
da nga war a yegg donc Gris Bordeaux naam ça ne sera pas un proie facile ku xam un face-man boo ñëwee pour bëgg leen humilier du sotti un face-man n'acceptera jamais l'humiliation face-man nu mel noonu Gris keroog bi mu ñëw contre Ama Baldé dafa dégg ñu ñëpp suñu communication ne je ne serai pas humilié bañ donc Zarko na bañ laal orgueil Gris Bordeaux parce que Gris bu ñëwee Gris mbër ne yana goof ba ci ko dóor suuf de mbër mu naqaree bëri la te wéyu la de classe exceptionnelle non bandi la mais quand même Zarko il est plus jeune dafa am foo xam ne su fa bëri bi yeggee ci endurance ak physique Zarko mën na ci génn Zarko xam naa ko maa ko takkaloon ngemb ci école 16 ba muy dajeeg Ondinga premier combat mbapat jóge entraînement nawetaan gaa ñi di bind poids lourd manqué ma ne ko gàjjal sa lu bon bindu maa ngi jibi sam fekk naa ko ba muy bëreeg l'enfant fekk naa ko ba muy bëreeg Pape Morlo fekk naa ko ba muy bëreeg Tafa 3 fekk naa ko ba muy bëreeg Mbissane fekk naa ko ba muy bëreeg Baye Mor Gaynde fekk naa ko mbaam yëpp Zarko peut bel et bien battre Gris Bordeaux. mais dama bëggoon balaa muy génn foofu. combat Gris Bordeaux bi. su ci amee ndam fan la ko mën a yóbbu surtout nag bu ko ñàkkee. parce que bi ñu bëreeg Balla Gaye. waa France yëpp dañ ne kon bi mooy sa dernière chance. Ça passe ou ça casse. C'est l'expression la plus simple. Gris Bordeaux cette fois-ci ça passe ou ça casse ndax xaftaan bi mu yor dafa am xale yu nekk ci ginnaawam nag mu jot leen sëkk. Gris 2 est là-bas. Serigne Ndiaye 2 est là-bas. te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nag boo solee xaftaanu Gris Bordeaux nag mu jot la nag ndax xaftaan bii mu doon tey moom la doon woon ca Mbaye Guèye ak Moustapha Guèye bi ñu koy introniser comme troisième tigre de Fass il était le tigre le plus contesté xam naa il n'aime pas cet vocabulaire de ma part mais effectivement c'est vrai parce que loolu moo indi déchirure écurie Fass donc cette fois-ci nag ça passe ou ça casse quant à bu daanee Gris dafay rester sur la même logique mooy les Gris Bordeaux les Balla Gaye les Modou Lô maanaam mënuñu dépasser fi ñu nekk parce que bëri nañu ci seen biir li des mooy dañuy gestu xale yi may leen chance xale yi ñëw ñëwal ci question bi. Talfa Pokola bi ma leen gisee tu sens que ne que effectivement Talfa est le plus près pour dire vrai c'est physiquement Talfa est le plus près Pokola damay sant ci moom benn fatigue benn un gars un peu dispersé un gars boo xam ne nekkul ci combat mais attention non daf ci yéex a dugg keroog bi ñu koy mujjee gis à la 2S mais bu Talfa commettre l'erreur de topp Pokola sur son style maa la gën a bandi maa la gën a wëyu Pokola mën di xeex ak Talfa tey ci 6 heures ba suba ci 8 heures Pokola dafa am benn résistance de fer mooy mbër mënu ko dóor mu daanu te ñi mel ni encaissé ay coups mais moom tamit encaissé coups yooyu bu mu ko jël def ko comme arme parce que mën na jël benn coup bu fatal boo xam ne mën na sax yàq carrière am bis bu ko Talfa toppee ci rythme maa la gën a ñime maa la gën a doon wagga Pokola dina ko daan ba jéggi ko waa Parcelles lu ñu xam la xel ça je vous le dis wala mën na jël ci Pokola coup boo xam ni waru ko woon jël donc nag ubbee bëreem xeex li ci des mu bëre ko parce que bëre bi gis naa ni bu yàggee keroog diggante bi gis nañu bëre ba moo ko daal bëre ba moo sori donc na ko subdiviser en 2 parties kuy bëre Pokola di nga xeex mais xeex bi bu mu sax parce que dàqul bëre Pokola dàq ko xeex. mais ndoxtu bëre boo ñëwee ci ndoxtu bëre ñoom ñaar gën a saf. non ndoxtu bëre pour man Pokola moo ëpp sax ay qualité bëre parce que Pokola boo xoolee fa bëre bi di yegg te du daanu gisaguñu Pokola Talfa à l'épreuve diggante Pokola Gàkku 2 fii la ñu fekk Pokola Bébé Gouy Gui tu sens que ni que mën na topp action bëre jusqu'à la dernière énergie mais toujours li koy daan mooy dama ñeme gaynde laa góor laa làmb amul loolu làmb calcul la science exacte la sadaqallaahu l-aziim mais dafa am